premièrement kan mooy premier ministre Ousmane Sonko. ndax da ngaa dund ak moom. waaw dund nañu. moo tax ma laaj la ko. waaw Ousmane Sonko moom pop en fait. mi ngi mel waaw te yi ma leen fi posé yëpp. waaw moom da cee bokk. waaw diaspora bi ma wax. moom rek mënoon naa tontu. ndaw ñi moom mën naa tontu. waaw ak bi ma laaj jëwriñ Ndiassé tamit Sonko accélérateur bi. bon effectivement Ousmane Sonko oto la. oto nag ñi liggéey ci oto dañuy bari ku nekk ak la ci intéressé. organisateur bi pneu bi rek ko ñor. mécanicien bi moteur mécanique bi tôlier bi carcasse bee ko ci ñor électricien bi électricité bi pour vous dire que nit ku ne mën naa fële fu ko neex laal ci Ousmane Sonko wet goo xam ne moroomam du ko laal. ngir wax la facette yi nga xam ne moom la premier Ousmane Sonko dajale. bu mu doon jël benn le premier Ousmane Sonko maanaam nit la koo xam ne daay jaay boppam ngir bànneexu sénégalais yi. loolu benn la. mooy koo xam ne xaw ma ndax fàttaliku ngeen histoire Nazirul Ourian. bugguma parce que day yaatu. maanaam koo xam ne di nga sacrifier sa bopp. ngir sauver saw xeet. loolu premier ministre Ousmane Sonko looloo gi ci moom. mooy tey daa summi boppam sol Sénégal. ngir rek jariñ ñi nga xam ne tey jii ñooy sénégalais yi. le premier ministre Ousmane Sonko. olof bi day wax ne diggante sol yére ak sum yére yaramu ne dina ci jaar mais dafa taxawaay woo xam ne ci diggante boobu ëllëg courant dugg moom protection la ñoon pour sénégalais yi ngir sénégalais yi mën a nekk ci jàmm. maanaam courant de transmission la boo xam ne sénégalais yi dañuy jóge ci lëndëm mu dugal leen effectivement ci leer dugal leen ci bànneex. le premier ministre Ousmane Sonko nit la koo xam ne. maanaam xam na lan mooy politique ak lan moo ko dugal ci politique sànq ñëw naa ci mais nit la koo xam ne léppam ci dëgg rek la wéeru maanaam li koy bégal mooy nit ku ne ci dëgg. téeméeri nit mën nañoo taxaw mu opposé ak ñoom fekk moom mi ngi ci dëgg wéetul. je prends l'exemple de l'histoire de Adji Sarr gis ngeen ni mu ci génnee mais muy nit koo xam ne. nit ku bëri yërmande Djibi. comment. le président Ousmane Sonko c'est quelqu'un ku bëri yërmande. je prends l'exemple. Tabaski bi mu nekkee ci barricade bi événement yi nekkoon ci barricade bi suñu secrétaire national bi yor finance bi Amadou Chérif Diouf xam naa vidéo yi yéen a ngi koy gis premier ministre Ousmane Sonko daf ko woo. ne ko lan moo fi nekk ci xaalis mu ne ko sàngam mu ne ko na nga ko jox dimbalee famille ñi nga xam ne ñoom ñooy victimes yi ndax ñoo am ci luñ jàpp. loolu la def Chérif ne ko est-ce que doo bàyyi ñu dem dimbali rek ñi nga xam ne ñooy par exemple ñi nekk ci kaso yeeg yooyu te ñee ñu bàyyi ba nga génn ci barricade bi ñu dem mu ne ko xamoo ndax kañ lay génn mu woowaat ka téléphone 17h ne ko dama bëgg lu fi nekk ci xaalis jox leen ko ndax seen njaboot yi nga xam ne ñoom lañ yaakaaroon ñu war leen a dimbali. ci taxawaay yu mel nii muy tabaski yu mel nii dañoo bëggoon koppar yi nga jël jox leen ko. maanaam yërmande bi nga xam ne moo nekk ci moom. yërmande gis nga bu nekkee ci yow day dem ba sopp ci yow aw fit parce que da nga xam ci dëgg ngay taxaw. ok mu doon nit koo xam ne Sénégal amel nañ ko njukkal ndax Djibi. sànq sa waay dafa waxoon mu ngi nekk ñoo xam dañoo nekk ci benn ténèbre dañoo nekk ci benn tunnel. bu lëndëm bëri ay jiit bëri ay jànqalaar bëri yeneen ak yeneen ñu war a fël mais il fallait quelqu'un koo xam ne moom moo ñuy jàllale ci loolu la premier ministre Ousmane Sonko def malgré li mu dékku lépp waaye bu doon moom ak moom kase yàlla mën na ko mën loo waaye bu ko ànd ak mbooloo mooy gën ngir dugg ci ñooñee nga wax ak ñi ko gunge. je prends l'exemple de la diaspora Djibi diaspora bi kenn gën ëpp leen mérite bu mérite doon am nag kenn ëpp leen mérite ci li nga xam mooy xeex bi xam nga lu tax
bu ñu nekkee Sénégal xeex bi metti ñoom ñi nekk ci biti dañoo taxawee ñaari tànk dañuy mobiliser ay ressources di joxe waaye seen njaboot yi nga xam ne ñoo ngi fi dañ leen di sensibiliser di leen conscientiser ngir ñu xam ne projet bii moo leen di jàllale diaspora bu leen neexoon foofu la ñuy tëdd am na lu ñu lekk am na ñu yéene seen njaboot mais seen avenir u doom yi fi nekk moo leen ci yitteel ñu joué ci un rôle fondamental nee naa la bi suñu parrainage kale diaspora moo ko décanté loolu rek way la loolu rek trophée la bi suñu parrainage kale diaspora bi moo ñu décanté indi parrainage sële yoo xam ne tey ji moo tax suñu projet jàll maintenant ndaw ñi jibi gàcce ngaalaama patriote yi gàcce ngaalaama sénégalais yi waaye gàcce ngaalaama patriote yi xeex bi metti woon na xeetu metti goo xam ne pap ku ñu yeewoon guddi ne dinañ ci génn ñu ne la déedéet le président Bassirou Diomaye Faye le président Ousmane Sonko amel nañu njukkal ak bor bu rëy sénégalais yi ak patriotes yi ndax xare bi tolloon na foo xam ne ñoom bu fekkoon teguñu woon seen bakkan ci table ji tey ji suñu projet bi kenn waxatu ko mooy ñi nga xam ne tey teg nañ ci seen bakkan ji bi dund ñooñu amatuñ ko ñooñu bokkatuñ ci liste bi tey jii fa ñu tëdd bu projet bi di neex ñu naan neex na duñ ko fekkee bu or bi di génn duñ ko fekkee bu jamaa di génn duñ ko fekkee te teewul ñoom kenn ëpp leen mérite ci projet bi mais ni ñu accompagner li nga xam ne moo xeex bi avec une intelligence avec un engagement patriotique xam ni ñoom lii dafa war a réussir parce que doonatul ñoom Sénégal buy neex du suñu génération future yi la ñoom ñu nangoo song loolu ndax loolu coordination yi section yi di daje guddeeg bëccëg ñu lay traqué guddeeg bëccëg boo waree génn sax dem manifestation say papa ak say yaay ñoo leen njëkk a téye sa njaboot ñii di bàyyi seen njaboot ñii dem tëddi kaso ñii gàddaay ndax lan avenir Sénégal moo tax Sénégalais yi kenn amul seen fay waaye gàcce ngaalaamu patriote yi jibi yëfi taxawaay la ma lay xamal ni nag taxawaay boobu ñu taxawoon ba projet bi tey dugg palais 1% la ci li ñu war a taxaw ngir projet bi réussir loolu dafa mat a xam gis nga xeex bi ñu xeex ba projet bi dugg palais 1% la ci li ñu war a xeex ngir projet bi réussir mooy am na fu ñu jëm dañoo fekk système boo xam ne ñu dekk fi 60 ans ñu daaneel ko mu ko am composante ñu am xaalis ñu ko bari le ñu am xel mu ñaaw ñu mën a nas mu ñaaw foo dem fekk leen fa ñu ngi ci administration ñu ngi ci presse ñu ngi ci justice ñu ngi feneen ak feneen ñu war a jàkkaarloo ak ñoom ngir sénégalais jëriñoo projet bi moo tax taxawaayu patriote yi jamono jii la ko premier ministre Ousmane Sonko gën a soxla du xeex ndax la ko Ramadan weesu nañ ko du ay saagante xam nga lan la mooy taxawaay gu mat sëkk gunge lii te loolu boo koy def daa am noo koy defee mooy d'abord da ngay noppal sa kilifa mooy ñun patriote waruñoo dugg ci loo xam ne ëllëg Ousmane Sonko fa mu nekk wala Bassirou Diomaye Faye fa mu nekk bu déggee mu am chagrin ci xolam waruñoo wax loo xam ne dinañu may opportunité justice mu topp ñu ndax donte justice def na ko waaye du leen gënal waaye nag war nañu taxaw ci jàppale leen par rapport ak di vulgariser saa su ne seen liggéey gis nga porte à porte yi ñu doon def ci élection yi tey jii la porte à porte yi gën a bari xam nga lu tax pour expliquer sénégalais yi ndax dañoo jóge ci lëndëm tàbbi ci leer phase de transition nag fu mu amee day am ay soldats yu koy gunge soldats yooyu mooy ñun ñii patriotes yi mooy projet bi ku ci nekk ak seen niveau de responsabilité kii président la premier ministre la kii DG la kii militant la mais ku ci nekk ci terrain bi am nga poste booy joué te ñun ñëpp fenn rek lañ war a daje mooy fexe ba lii information sénégalais yi jot ci wër ci mbedd yi organiser des panels rencontrer les sénégalais expliquer leen suñu projet di fësal li nga xam ne moom la gouvernement bi di def gis nga bu ñu deful lii am na saay-saay soo xam ne seen taxawaay lépp mooy yàq li ñu def te bu dee fit am nañ ko Pastef patriote yi ñoo ëpp énergie ci Sénégal xam nga la moo des orienter suñu énergie vers l'essentiel mooy saa su ne bu ñuy wax bu ñuy def bu ñuy jëf pap mu doon loo xam ne day rentable par rapport ak projet bi te ñu bañ a maanaam nekk ci yenn clivage yi mooy nekk ci loo xam ne du farata
nañu dox farata xam nga mooy lan ñi ñuy àndal ay jàmbaar lañ ay liggéeykat lañ bëgg nañu réew mi ñi ngi sacrifier seen bopp man je connais des ministres qui descendent à 1h du matin je connais des DG qui descendent à 23h mais ñun nag lan moo ci suñu parti ci loolu moo tax ma leen di wax ne ñii dañ leen di fal ñu dugg ci bureau yi ñee dañuy dem ci parti bi liggéey ñee dem ci yeneen instance liggéey su boobaa projet bi mën a jàppandi moo tax ñi ngi koy fàttali ñëpp tu m'as permis d'avoir l'occasion ma sotti ci ngir mën a wax li nga xam ne moom mooy patriote sama kàddu gi nag tuuti na trop ci ñoom ndax ay jëmm yu xeebu lañ waaye laayante biir dafa am solo te période bi ñu nekk c'est une période très sensible ndax période le mois la maa ko xeexoon damaa war a am place maa defoon lii lu tax nangam ak sàngam lu sotti am borom période bii nag la projet bi gën a soxla li nga xam ne moom mooy patriote yi ngir ñu taxaw laxasaayu ngir mën ko protéger waaye aussi mu ñu nekk dans l'essentiel ku war a jàngal ku war a liggéeyil bu kenn xaar le premier ministre Ousmane Sonko wala le président de la République muy ñëw ci yow dafa am ay jeunes yoo xam ne dañu leen initiative je prends l'exemple de jeunes ou bien des jeunes Bamba Niass laa ci xam créer seen benn plateforme xaw ma feeñal digital je ne sais pas nga xam ne c'est bien il faut que ñeneen génn si feeñal leneen créer leneen loo xam ne dina mën a permettre du ñu xaar état ndax la citoyenneté est une sommation de droit et de devoir ñun patriote waruñoo xaar di wax ne lan la ñu état defal mais xam lu ñu wax lan la ñu mën a gungee li nga xam ne mooy projet bi te actuellement foofu la liggéey bi toll noonu la ko ñeneen war a defee bu kenn xaar ñun au contraire ñu ñoo war a laxasaayu ak suñu initiative di créer avoir de l'innovation tey ñu dem dëkk bële yóbbu fa suñu ay projet wax ak waa réew ma suba ñu wax ak lélefee foofu la yëf yi toll ndax dañoo toll dans un monde de communication impérativement il faut que ñu créer des initiatives mais aussi fexe gunge gouvernement bi te protection bi li lay wan ne projet bi gars yi patriote yi bàyyiwuñ ko état bi tey bu benn nomination amoon boo xam ne bii dëppawul ak projet bi gars yi jugandoo loolu mooy ñun dañoo fal di xippi waaye du rek rôle de surveillance et d'accompagnement bi nag ku ci nekk xoolal fa nga ne bul xeeb sa waa kër bi ngay ñëw expliquer ak moom projet bi d'accord bul xeeb ki ngay ñëw wax ko affaire gouvernement bi bul xeeb marché bi ngay dem bul xeeb parce que noonu la yëfi di anto ba finalement ku ci nekk say niveau d'information ak fi nga xam mooy sa niveau de responsabilité nga accomplir li nga xam mooy sa mission jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba jërëjëf ba dimanche bi incha allah